waaw man maa ngi tudd Pape Mafal Fall di nekk coach ASC Deggo bon ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni merci beaucoup pour si interview bi ngeen di def pour ñun. lan ngeen préparé seen match quart de finale ak ASC Niang. waaw comme toutes les autres préparations bon entraînons-nous parce que on n'a pas eu assez de temps parce que démb doon noppalu tey ñu ñëwaat di jouer donc on a regardé l'équipe on sait fan la war a mën jaar pour gagner ko donc c'est bon préparation peut-être sur discours lay nekk donc on a fait le discours qu'il faut peut-être tey booy bu ñu jógee inchallah rabbi on pense que dañ ko wane bu baax a baax. on a vu seen match passé ak Thiela. vous avez égalisé juste presque à la dernière minute. parce que erreur yu am équipe bi amoon jot na rectifier erreur yi. waaw bien sûr parce que boo xoolee bi ñu jël c'est but bi nga xam bu fréquent la bi ñuy jël mooy balle arrêtée. donc jot nañ see liggéey mais aussi jot nañ see waxtaan bu baax a baax parce que ça c'est très important on est une équipe bi nga xam ni qui est en construction bu ñu gisee gars yi ñu waroon gis ni am na benn niveau bu ñuy indi peut-être au fur et à mesure de la compétition les gens verront une autre ASC Deggo inchallah rabbi. assalamu alaikum Ngatamari TV on calminama no fof o ko Moussa Ndiaye coach ASC Niang Samba jarama no mbirɗani ko noon effectivement ñanden match o vraiment o muusi parce que si wi e match goto à chaque fois jomum waɗma mone guitta ha Allah waɗa jehon série Allah newnanma daña hen victoire ko stress mawɗo wonno kadi ko vraiment tampama kono ko Allah ne wonduno e meɗen Allah rokki en victoire o eɗen ñaago hande tan inchallah kadi Allah rokku en daño ko dañen ko ñanden no mbiruɗa ni ma wat changement ji seeɗa par rapport e match jawruɗo men ɓeeɗo fewnitade kadi men ɓeeɗo dartade kadi men pawo élément ji vraiment ɗi cikkuɗen so tawi en pawiɗe hannde men dañ ko jiɗɗo ko taw en tampani no ñande en
bàyyi football waay. Kan nga photo Gasan daw de.
Yo directement là.